xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD nguur gu bees gi ginnaaw bañ fi amee 11 mois ci boppu réew mi tàmbale nañ di amal ay jéego yu am solo jëmale ko ci luy suqali réewu Sénégal bi ci jiitu moo ngi jëm ci autosuffisance alimentaire bi nga xam ne président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko diggoon nañ ko Sénégalais yi ginnaaw bañ daan nekk ci opposition bi. si li ni mel nguur gi ngir daal di fiy jëlee yàqu-yàqu yi ñu daan nemmeeku ci pompiteer bi ak soble bi nga xam ne moom la paysan sénégalais yi di doon béy daal di nañuy samp ci réewu Sénégal ak ub chambre froide bi nga xam ne dina daal di mun a jël lu tolloog 105 000 tonnes jëmale ko ci pomme de terre ak soble bi nga xam ne moom lañ doon béy ci réewu Sénégal. li ni mel nag dina daal di may réewu Sénégal mu moom boppam ci production soble ak pompiteer ba dootul génnati ci bitim réew di importer soble wala pompiteer. waaye tamit ginnaaw li ni mel premier ministre bii di Ousmane Sonko ci samedi bi ñu jëm nam naa dem foofee ci Koumpentoum daal di fay lancer si lu tolloog 5000 coopératives productifs solidaires yi nga xam ne dinañ ko daal di may ay coopératives yi nga xam ne dañuy yëngu ci ay transformation jëmale ko ci ay produits locaux. waaye tamit gouvernement bu bees bi daal dinañuy jël engagement ngir daal di renégocier contrat wu teeru réewu Sénégal bi nga xam ne année bu jot réewu Sénégal day jëlaat 10 milliards di ko fay jëmale ko ci ay bor yi nga xam ne da koy amal ay société te terre bi moom moo koy daal di waral. si li ni mel nag état bu Sénégal daal dinay jël ndogal daal di xamal sénégalais yi que ne contrat bi nga xam ne moom moo jaaroon ci entreprise française bu fi daal di samp terre bi ak réewu Sénégal dinañ ko daal di négocier waat ba réewu Sénégal mën a tàmbale di gis boppam ci contrat wu terre bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.